ki ne. dërëm man salam la. man salam la. soxna. lu tax nawloo woo ma. ci. yow war ngaa xam ne yow dërëm doxaanoo maal doxaan maal takk ndax amoo xelu doxaan amoo fitu doxaan gëm naa na ku amul fitu doxaan du am fitu teg dil dërëm nee nañu sedd su mettee ba metti ku amul càngaay da ngay banku yow lan moo tax nga am càngaay bu mel ni man couvre lii sax laay wax avec 4 oreillers ñu teg ko nii dërëm nga may teggi ne da ngay teg say dilu bopp benn loxo du tàccu te doo bandi dillu la. dërëm yow doo agresseur bu nit ñi ragal dërëm doo trafiquant de drogue boo xam ne à la une lañ koy def ci journal yi dërëm doo sàcc bu certifié dërëm sa xel mi mënul lu dul lekk ak naan nga ne yow da ngay teg dil di jël conférence su jàmbur di ko engagé te dërëm yow baa siin mi mën a sax mënoo ko. kan moo jël conférence ci jàmbur ma leen rek laa lay ñaan tey bul miim dërëm bul miim maa la ko ñaan de. man miim ma dama li nga wax laa def. xam nga su ma neexoon toog fii dëbb la ba nga mel ni soble sumbulu ma def la ci suppu kànja waaye dañ naan defati na ko ma ngay xasati jëkkëram parce que yow li ma la waroon xas yëpp xas naa ko ici repose lay xaar ñu teg sa jaan ma seedeel la li ma xam dootuma la xas mais dama lay yedd ci lu mu xat ne ci pëy ab xorom xaj na ca dërëm soo matee say dil dee ma ko wax dërëm maa la gën a capable maa la gën a bandi soo ma tee dil nga xam ne xaalis lay génne wax ma ko ma wax la noo koy tracé architecte la en stratégie de dil fàtte naa ne architecte nga yow kon yow dil bi su ma la waxoon nga tracé ma nga tracé ma kon yow wéroo xanaa xamoo bant lu mu yàgg ci biir déeg du ko tax a soppaliku jasit yow suñ la indiloon armée nationale de terre et de mer ne la damaa bëgg nga tiire yow dërëm doo tiire ndax yamban nga loolu dëgg la yow xam nga ne yée moo tax li waroon nañ ko waxtaane maag yow teg dil bi tracé ko xaalis bu toll noonu waaye ki ne yow ndekk nii nga mën a tracé dil waaye ki ne xam nga ne lii dil bi su ma xamoon ne mën nga koo tracé yow laa koy jox nga tracé ko waaye loolu tax nga toog di xalaat dil boo xam ne baaxul noo ko xalaatee sax loolu non ki ne cuune naa damaa daanu xool li nga fi tracé lii lépp xel mi aw ma ko woon yow laa koy sa gémmiñ gi ni fermeture caleçon ni yow dërëm bopp du pour karaw kese pour xalaat la nit da ngay xalaat ni dërëm yow ay man dërëm bés boo duggee biir jël di nga xam ne di nga soppaliku doon jigéen de ay bandi original nga fay fekk yow dërëm mënoo teg bañ a bàyyi teg dil te jaamu yàlla ji yow comme que mënoo tekki amoo wërsëg man sa wërsëg ci man la nekk soo ma takkul woon doo yor dara jël jaamu yàlla di julli di wóor nga bàyyi li nga nekkee man alal bu lewul du ma ko lekk du ma lekk alal bu lewul yow mënoo changé dama bëggoon xam rek ndax yaa ko def wala defoo ko man dama doon xool sax ndax kaawa ko def ndax man nekk naa fee sa avocat nekk te avocat du jaabul laa doon yow mënoo régler el jaabulo yow el jaabulo sax laa la war a woowee ndax doo def jaamu doo def yëfu lu diine bëgg yow dërëm man nee naa dootuma la xas de tiim la comme sama doom di la tuccal dootuma ko def man maa ko bàyyi ñàkk nga jom trop néew nga gàcce nekk borom kër gi ñuy dab di ñand yow lii mbaa jàmm la yàlla baax na affaire bi sax kaaw ma ci dugal man lii lépp kaaw la waaw lii lépp kaaw moo ma ci dugal man yii xaw ma ko waaye ay fen La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteilles yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa kon mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche muy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. yëg nga lépp yaa kaaw yee teg seen biir ngay ñëw naa ay yëguma ko yaa yëg lépp
kii saa yi booy saa yi dégg nga kii li la nee na amul wax kii moo sa waay ñoo jël engagement affaire booy seen xaw ma lan si affaire nu mu tudd sax. conférence waaw ñu ñëw ko man lañ jëloon ma nekk seen sëriñ. yow mi waaw yow la fa wax. man asile. la asile laa fox kene kaaw muy jël affaire yokk ko sama ne asile kaaw jël wax waxal neew loo wax ma ne ko asile mu jëlaat waxaat fii ka ñoom ñaar ñoo teg bi ñëf man maa nekk seen sëriñ moo kaaw ñoo nekk lépp man duma ci ah ku ko lekk yéen jël xaalis jàmm kii ak damay génne léegi di dégg sama tur waaw sama tur laay xaaral mooy booy seen xaalis loolu kii di wax fu mooy xaalis jàmm bi ngeen jël pour conférence loola kii la loola dërëm la kan la yow yaa jël xaalis bi yow yaa engagé waaye yéen xanaa lu ñu wax rek ngeen ne dërëm la man donc damaa ne ci kër gi yow yaa engagé engagement bi yaa récupéré xaalis bi ci kaw man yow yaa ma woo man Kaaw yaa ma woo ka ñu woo kaw yow yaa ma woo ka ñu woo kaw waay yow yéen may leen ma xam nga lan la dërëm. may leen ma yaa jaay lamañ bu waay merde waay yow dërëm man ngay wax merde si kanam kii xam nga la policier dañ fi ñëw ak gendarmerie. lan man la sama yi war naa ci xam dara dañ fi ñëw a ñëw ñu. man daal damaa bëgg la gars yi xam ne man asile la wax naa ko waa léegi xam nga moo neex gis nga dërëm sa jabar ji toog dafa jël lacrymogène def ko cuuraay man da cuuraay lacrymogène daf may xër ma ciy cuuraayu di ci nemmali sama biir néeg man ragaluma lacrymogène. waaw yaa ngi dégg te jeel bee. chambre 5 étoiles dongu la. da ngay dem di congé wu foofu di tëdd di nelaw ma lay indi lekk di la indi naan ragaluñu loolu nañ ñëw. man damaa ragal loolu man damaa ragal loolu. ah baax na mu nume nee na gars yi nee na xaw ma ay colonel xaw ma seen jabali ñoom moom lañ jël xaalis. hasbunallah. loolu moom moo wax nee na gars yi. lii lépp yaa ma ci dugal nee ñoo nañ. lii lépp yaa ma ci dugal. xoolal sa jabar wax na ko nee na moom nga dem jël 5 étoiles. yow bu may dem ragalul loolu yow bu may dem jël yow doo fi toog yow. sa waay bu leen dorom gaajo yow bu may dem jël doo fi toog. yow di ngeen fa yàgg. kan du ngeen fa tabaski wala du ngeen fa tabaski bu ci ëllëg da ngeen génn. tey jël lan la waaw fii da ngay dugg jeel gars yi manifester ñu génne leen loolu amul cool. la loolu daa am nit ñu koy defal amul festival. dugg gars yi manifester di toj ak a yàq. loolu daa am ay nit ñu ko moom ci réew mi. ñun tekki wuñu dara ci réew mi. ñun dugg nañ jeel mooy pare nañ ci réew mi. ndax kon ngay sàcc. ku sàcc moo wax waaw yow ci sàcc bi nga bokk. waaw man fu nekk sàcc. yow sàcc yow ñaan nga laal yow. man 100 francs laa laal moo tax ba ma laalee 100 francs asli fàttewu ma ko asli comme benn 100 francs laa la asli la ak tey dama doon xaar ba jotaat leneen soo waxaat leneen. kii dërëm doo ma tali Fatia te yàlla rek tax. Fatia moo lekk lépp yéen ñaar yooyu la yow ak seen nijaay yéen a lekk xaalis. yow fu ma tugal si biir man. ma si tugal man ñuus ko. yéen ñaar yii yéen a demal nga dekk foofu jeel sa jabar ragalul loolu man nag damaa ragal loolu maag sama jabar moo li àlla ko kii ëpp na la ma. ku ñëw ci moom xam tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès. Ya salaam